asalaamaaleykum mbokk yi tey la talaata ñaar fukki fan ak juróom ci weeru ndeyu koor ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñaar ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo juróom-ñeenti fan ci weeru mars ci atum ñaari junni ak nit ak benn. ñaar fukki fan ak juróom bokkul ci lim yu fatt yi lim bu rafet la mënees na cee watu wala daloo ci wala takk ci ab sëy wala yeggale ko ca wala sanc ci kër wala tàmbali ca dara ak yu mel ne ñoom. bu dee bisub talaata bi liñ ciy tere wattandiku mooy ku ca watu wala ku ca daloo wala ku ca ñaw. ñaanuk bis bi yow yàlla maa ngi lay ñaan nga defal ma àjjana te musal ma ci sawara allahumma inni asaluka aljanna wa astajiru bika min an naar. xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yellul ci ab julit muy tiital mbokkum julitam. xadiis bi Abu Daawud moo ko génne. waxtu julli suba waxtoom dana tàbbi juróom benn waxtu wu tegal ñeenti simili, tisbaar fukki waxtu ak ñett wu tegal ñeent fukki simili ak juróom, takkusaan fukki waxtu ak juróom benn wu tegal ñeent fukki simili ak juróom, timis fukki waxtu ak juróom ñeent wu tegal fukki simili ak juróom ñett, gee ñaar fukki waxtu wu tegal ñaar fukki simili ak juróom ñeent. loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. bu fekkee ne ko Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu wala gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili. jant bi dana fenk juróom-ñaari waxtu wu tegal ñaar fukki simili, di so fukki waxtu ak juróom-ñeent wu tegal fukki simili ak ñett. yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin.